président Guirassy mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant président Guirassy ànd ak mbooleem membre conférence des leaders bu coalition Diomaye président dafa am ay tomb yiñ ma dénk bi ci njëkk mooy ñu amal benn simili ñaan ngir ñetti ndaw yi nga xam ne génn nañ àdduna. Donc une minute de silence et de prière s'il vous plaît à la mémoire de Modou Gueye, de Alpha Tunkara et de Landing Camara. Je vous remercie jërë ngeen jëf jërëjëf Imam Dramé sëñ Cheikh Thioro ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu mboolem waa Touba waa Mbacké mai 1968 Sénégal yëngu woon na loolu 1968 yëngu-yëngu boo xam ne amoon na sax ay militaires yu doon waxtaanee coup d'état président Léopold Sédar Senghor am ndaje ak général Jean-Alfred Diallo président Léopold Sédar Senghor demoon bay caalit ba foog ne général Jean-Alfred Diallo dafa ñëw pour ne ko ñun militaires yi jël nañ ci say loxo nguuru Sénégal général nekkoon Semga jamono jooju général Jean-Alfred Diallo ginnaaw ndaje boobu mu amoon ak président Léopold Sédar Senghor bind ab bataaxal président Léopold Sédar Senghor le 2 juin 1968 bataaxal boobu général Jean-Alfred Diallo di xelal président Léopold Sédar Senghor lan la war a def pour jàmm dikkaat ci atum 1968 boobu ci Sénégal ci xalaat yi mu ko doon xelal général Jean-Alfred Diallo demoon na ba di wax sax Léopold Sédar Senghor na nga wàññi le train de vie de l'État xaalis bi ñii ñu dénk état di dundee nañ ko wàññi dugalaat ko ci askanu Sénégal général Jean-Alfred Diallo lu tax may fàttali loolu mooy dañoo gëm ne 2024 li ma doon nettali 1968 la woon ci armée Sénégal général Jean-Alfred Diallo am na ay doom ay sët ak ay jarbaat yi nekk biir armée bu Sénégal yoo xam ne coup d'état taxu leen jóg foqati état ci loxo civil yi taxu leen jóg ñooñu tax a waxal tey appel du pied ginnaaw coup d'état constitutionnel muy woote coup d'état militaire di ñu menacer di ñu tëkku naan ñu bu ngeen yemulee yéen askanu Sénégal naa wax armée bu Sénégal mu def coup d'état militaire ñun wóolu nañ ñi nga xam ne ñoom ñooy militaire u Sénégal xam nañ ne ñoom ay doom ak ay sëtu général Jean-Alfred Diallo lañu et que dinañ def lépp lu ñu mun ngir coup d'état militaire bañ fi am dinañ am taxawaayu armée républicaine ndaxte lii ñuy dund ñun civil yi ñoom lu ko raw la ñuy dund ndaxte ñun sax mën nañ conférence de presse waaye ñoom mënuñu conférence de presse ñun sax mën nañ marche ñoom mënuñu marche loolu laa bëggoon rek yokk as tuut ci appel bu ñuy lancer suñu l'armée bi suñu jàmbaar yi suñu militaires yi suñu soldats yi ci ne bu ñu fàtte ne ñoom ci askan wi la ñu bokk ci askan wi la ñu sokkeekoo
et que dañoo war a défendre askan wi du nit la ñu war a défendre askanu Sénégal la ñu war a défendre mbokk yi ñun coalition Diomaye Président dañoo yëkkati suñu baat ca kaw ay fan a ngi ne li président Macky Sall jël comme dogal lii assemblée nationale li ëpp ci député yi dogal muy loi boobu dëppoowul ak constitution bu Sénégal donc dañoo jàpp ne ba tey jii nii ñu ngi ci jamono campagne ñun loolu la ñu gëm loolu lañ jàpp ba tey jii nii élection day am 25 février 2024 lii gën a dëgëral suñu taxawaay jërëjëf Serigne Cheikh Thioro lii gën a dëgëral suñu taxawaay mooy ginnaaw bi assemblée li ëpp ci député yi muy député Macky Sall voté loi bi nga xam ne ñun ñëpp ko gàññ député Yewwi Askan Wi dañoo def recours dañoo dem fa mbaxane doonee benn muy conseil constitutionnel ngir wax conseil constitutionnel mu àtte ñu ñun askan wi ak Macky Sall ak i député wam ci loi bi nga xam ne jël na ko te muy loi boo xam ne dafay yokk mandaawam loolu nag bu amee sénégalais samay mbokk dafay ajandi décret wu Macky Sall dafay ajandi loi bi nga xam ne voté nañ ko assemblée nationale alxames altine ba le passé député Yewwi Askan Wi yi dem fa mbaxane doonee benn conseil constitutionnel juróom-ñetti fan alxames juróom-ñetti fan ci weeru tubaab bi muy février donc da koy ajandi ci weer maanaam fii ak fukki fan ci weeru mars kon mu ngi mel ni comme dañoo ajandi loi boobu nga xam ne moom la ñu voté altine passé ci assemblée nationale te dëppoowul ak constitution dafay gën a dëgg ñu ngi ci jamono campagne électorale fanweeri fan yooyu mu koy ajandi mën na gën a gàtt jëm ci juróom-ñetti fan bu fekkee gouvernement bu Sénégal wax na ak conseil constitutionnel ne leen nañ ko traité ci urgence nu mu munti demee ajandi bi kon am na gouvernement bu waxul dara conseil constitutionnel aj nañ ko fanweeri fan kon ñu ngi ci campagne loi bi président de la république mënu ko promulguer maanaam mënul wax ne loi boobu mën nañ ko doxal fekk conseil constitutionnel attewul ñun askanu Sénégal yi nga xam ne député Yewwi Askan Wi ñoo ñu waxal fële ca conseil constitutionnel fekk conseil constitutionnel attewul ñu ngi ci jamono campagne électorale dama bëgg askanu Sénégal yëpp xamee ko noonu xamee ne kon suñu ndaw suñu comité électoraux yi nekk fu nekk ci Sénégal di séddale di wër ci marché yi ci tund yi spécimen Diomaye président nañu xam ne am nañ wéeruwaay ku leen jàpp nee leen ñoo lànk ñoo bañ ku leen bëgg a tere ngeen génn nee leen ñoo lànk ñoo bañ ndaxte recours bi député Yewwi Askan Wi yi def alxames juróom-ñetti fan ci weeru février dafa ajandi loi bi lànk leen bu leen nangu kenn den xoxotal policier wala gendarme wala ku munti jàkkaarloog yéen wax leen ko loolu te loolu mooy dëgg donc ñëpp nañu jël spécimen Diomaye président wër ci quartier yi ci village yi ci dëkk yi ci dëkkaan yi ci tund yi ak ci xur yi kon dinañ xaar li nga xam ne moom mooy décision conseil constitutionnel loolu lu may tekki itam mooy préfet DGE Sénat CNRA dañoo war a continuer seeni opération buñ ko defulee dañoo jalgati yoon ça veut dire que tey balaa ñoo tëdd ci télé candidat yi dañoo war a jaar télé wax seen programme buñ ko defee moo am buñ ko defulee dañoo jalgati yoon ndaxte la saisine du conseil constitutionnel évidemment a un caractère suspensif suspensif
pendant 30 jours le délai qu'a le Conseil constitutionnel pour rendre sa décision. Au minimum, pour 8 jours, si en fait le gouvernement déclare l'urgence. Donc nous sommes en campagne électorale. Ça veut dire également que Direction générale des élections dafa war a teg ci loxo parti politique yi ci loxo coalition yi suñu loxo ñun Diomaye président li nga xam ne moom mooy fichier électoral bi kafuñu si réewuñu si ñu ngi xaar ci direction générale des élections mu teg suñu loxo fichier bi suñu ay spécialistes suñu ay techniciens suñu ay informaticiens mën ko seetantal mën ko càmbar